Le message est clair. ñoo ko dëggandoo dama mën a soppee la. Deux autres, s'il vous plaît. Vous êtes sur la scène de l'Aérobie international. Vous êtes en direct. Vous êtes en direct sur la scène de l'Aérobie. Honorable là. Bon bu tapé bu taxawee nii mooy bëgg. Oui, oui. Et vous êtes sur la scène de l'Aérobie international. Allez, bismillah. Ah waaw Casamance man la honorable député Mame Diarra Fam dite yaayu Ousmane Sonko du Parti démocratique sénégalais député à l'Assemblée nationale député de la diaspora de l'Europe du Sud ñëw tey Casamance fekk ji loo xamante ne c'est historique mooy sacre l'honorable député maire de Ziguinchor Ousmane Sonko président du PASTEF les patriotes nekk sama doom nekk sama xarit nekk nit boo xamante ne ñu vous respect énorme moo tax ma bàyyi sama unité yëpp ñëw tey Casamance defal sa surprise ma famille bëgg nañ la loolu de suñu xol yow nga fay fekk yow en tant que yaay tey lan nga koy xelal ak lan nga koy ñaanal waaw moom xam nga il a un bon programme xam nga man sa léegi dootuma ko woowee Ousmane Burok laa koy woowee parce que Burok moom moo ko conception la mu defar ko gëm bu mu ko gëm nag man de su ma dëkkoon Ziguinchor di fi dund bokk fi dama ko koy gëmle dama ko koy jàppale dama ko koy téele parce que c'est un programme bien bon bien fait bon fait te yéen a ko war a défendre yéen waa Ziguinchor pour que mu mun ko réaliser parce que moi je pense que d'ici 3 ans ou 4 ans ku ñëw ak vouloir faire xale bi ak bëgg-bëggu xale bi nu mu bëggee Sénégal ku fi ñëw fii ci ak nu mu bëggee Casamance ku ñëw fii Casamance fii ak ñaari at di nga gis changement boo xamante ne Burok moo ko fi indi incha allahu rabbi loolu nag doomu Casamance yi ñoo ko ci war a jàppale muy biir réew ak biti réew yéen ñëpp yéen a ko war a jàppale pour mun a réaliser son grand programme. Merci. Sur la scène de l'Aérobie international ñoo ko gis